ay waxam moom Serigne Abdou Lahad Mbacké ay waxam nekk loo xam ne ay njariñ dong la ay ca kon ñu déglu ko. nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jafe waxal ndax du gis ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama boppi tey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn genn gi mooy sant gu ma leen sant ngërëm lu ma leen gërëm seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa loolu sant la koo xam ne mënuma leen ko ñàkk a jotal ba mu leer leen nañ te amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw ñëpp laa ko boole amul kilifa amul surga ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg kon nag googu yi cant moom mënuma leen ko ñàkk a jotal ngeen xam ne aw ma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci leen weesu ba noppi ak ci ñu toll te xam naa ni noonu laa leen di sante ci lu mu jëm ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndee ak Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko ndax dama bëgg nu jëriñu àddina jëriñu àllaaxira Sëñ Tuubaa day lu mu am rasulullahi ko jox waaye daal dafa jox sa rasulullahi léppam day jëkk rasulullahi door koo defal li mu ko def ndax dafa wax ne lahu daxara niyaat yi jox naa ko sama yéene waxi mi wa xidmati ak sama xam-xam ak sama liggéey wa rooxi wa jusmaani ak sama gado ak sama yaram wa kulli nag bi la subi ak sama lépp ci lu xajate ci dara dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi jox naa ko sama dund jox naa ko sama dee te dolli wu ma ci keneen moom dong na jox naa ko it sama mbóot jox naa ko sama sayf loolu kon noonu dong la ñu war a ànd ak Sëñ Tuubaa ndax bu nu ne ànd ak moom li ko yonent bi defal natt bi lu mu ne dana nu ko defal li ko yonent bi defal mooy lan ab xaani yallaahu lil muxtaari muhjisatan kama bihi li sama fawxal buraaxi sara yàlla bàyyi na ma fi man nag di kiimaam ci yonent bi ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw al buraax yóbbu ko ci kaw asamaan kon nag ko am ku mel noonu war ci mooy te la nga mën nga def ko te fa si yéene nag la mu am ci boromam yow itam nga sàkku kon nag ñun ñii dong nga xam ne bëri ci démb la fi jóge ñu ànd nag moom bu ñu la gaañoo ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulle waaye war na mën a am ma wëlbati ko nag waxtaan ak yéen nag yéen dong yi nga xam nag ne nooy waa kër gi yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen ñi nga xam ne yaakaaru leen lu dul Sëñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne nga xam ne yéen a sos lépp ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa gis naa ci ñu bari ñoo xam ne natt bi lu mu ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral gisuma ci kenn gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di ñëw ñoom a ko dem waaye bu leen ko jàppee mukk ne desee na doyadal wala desee na sewal wala desee na toll ñaan ko nangu rek la ñaan ko nangu rek moo waral loolu waaye na leen wooy tëng ne xam nañu ne yéen ay waa kër gi yéen ay waa kër gi te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar kon nag sant leen yàlla te gërëm yàlla te yëg ne doyadaluñ leen woyofaluñ leen ñaan gi naan nangu rek te ñaan bu nangoo liggéeyal borom loolu da ngay coono bi waaye du leneen ma di leen xamal nag ci melaw adduna melaw doomu aadama loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko doomu aadama moom bind bi leen yàlla bind benn la boo ak loo bari bari daraja boo doon dem arasa ka dellu si itam boo doon dem arasa ka dellu si te nekk bi lu wuñu ko wóor leen itam fii rek lañ lay nëb
ngir xam nañ ne aras kenn dëpp fa da ngay del te boo del si fii de ak koo mën a doon boo defee lu bon ñu wax ko boo fenee ñu wedd ko yal na nu yàlla saxal na ci jub te saxal na ci ak wér te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. ba tey ci waxam moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na bis nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate daf ne ko bis demal siyaare ji sa baay Ceerno Daaru Muxti ne ko boo demee nga toog ba mu yeewi la maanaam na nga xaar ba mu yeewi la boppam te na nga fexe mu dénk la dara. sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na ba mu eggee Daaru Muxti borom daaru téye ko fa ay fan teral ko teraanga bu ne jox ko walisu xaalis ne ko teraanga ji yépp sa liggéeyu baay la ne ko kaay ma yeewi la ñaanal la. sëriñ Abdou Lahad ñëw ne ko dama bëgg nga dénk ma nag comme ni ko nijaayam waxe woon borom daaru ne ko Abdou Lahad rikka na nga gore rikka na nga am jom ndax sa baaykat jom la rawee ñëpp. ba tey sëriñ Abdou Lahad Mbacké mas naa wax ne gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal sëriñ Tuubaa rek la ko def wax jooju nag am ay kilifa yu ko desee dégg yaakaar ne sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne sëriñ Tuubaa rek la ñu war a yaakaar waaye moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké génnaat ngir di leeral kàddu yooyu di xam la ne man xamuma pas-pasu kenn waxuma itam ne Serigne Touba rek la ñëpp war a yaakaar waaye dama ne ñun murit gëm ak wóolu ak yaakaar ak ko ragal Serigne Touba rek lañ ko def. ba tey ci kàddoom waxoon na leen ni duma nekk lu dul jaamu bi yàlla te duma jaamu ku dul yàlla. ba tey ci kàddoom moom Serigne Abdou Lahad Mbacké mu ne woon àdduna doo ko yanu doo ko teg ci suuf des koy taawu bu diisee nga teg ci suuf soo jekkandikoo jëlaat ndax soo ko yanoo ba ñëpp di la séen di nga ko ruusoo teg te bu boobaa dina la jat boo ko tegee ci suuf mu alak la ndax di nga bëgg lu mu mënuta am. waxaat na itam ne moom sëñ Abdou Lahad àdduna teraanga amu fi sutura fi am te ku bëgg sutura dangay nangoo liggéey alaxira it ku bëgg yàlla yërëm la fa dangay nangoo jaamu yàlla. kii mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké nekk jàmbaar lool moom sëñ Abdou Lahad day wéy di des ci Sénégal ngir ay waxam ak i jëfam ak i liggéeyam yu am solo. mu bàyyi ko fi bisub altine fukki fan ak juróom-ñeent ci diggu Tabaski tolloog le 19 juillet 1989 yal na yàlla fayal ñu ko moom sëñ Abdou Lahad